kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ kudul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay. shahru ramadan alladi. mbokk salaamualeykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar mbokk yi bisimila ci naafila bis bi yemook fukkeelu guddi ak juróom ñaar ci weeru koor bu nu sukkandikoo ci Xuratul Hayni bu sëriñ Sohaybu Mbakke radiyallahu anhu naafila tey gi fukki rakan ak ñaar la di juróom benni sëlmal rakan bu ca nekk ñu war caa jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu ba saar wa jeex ñaari yoon ak qul huwa allahu ba saar wa jeex ñaari yoon mbokk yi bokk na ci ngëneel li nga xam ni naafila gii làmboo na ko ku ko jullee nii ñu ko waxee des na ko bindal tuyaaba yu toll ni ka njëkk a xam yàlla ba ki ko mujjee xam bu nekkoon ci tawat dana saafarawu bu amee woon bor des na ko fay bu nekkoon ci njàqare itam yàlla sunu borom dana wàññi njàqare la mbokk yi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp kooru jàmm. cabine Xelcom xéewal Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelcom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar Parcelles Assainies unité 19 wooteel ci numéro yi gaaw 77 861 53 25 77 861 53 25 Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi ngeen mën ko fekk Dakar Parcelles Assainies unité 19. yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelcom xéewal. wooteel ci numéro yi gaaw 77 861 53 25 77 861 53 25. kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ kudul ku gëm yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.